أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. yéen sumay mbokk ci yàlla, sumay àndandoo ci yàlla, sumay soppe, yéen waa Daa'iratul Ihsaan, seen mbokk seen soppe Cheikh Ibrahim Niang moo leen di nuyu képp kenn ci yéen ci turam ak ci jëmmam nuyoob lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaan yàlla suñu message bi yàlla na fekk képp kenn ci yéen ci jàmm juñ xam ne jàmm la ak ci wér ak i xéewal. di ñaan yàlla yi tamit mu leeral suñu xol ñun ñëpp, leeral suñu xel, boole ñu ci ñi nga xam ne waxtu bu nekk seen xëy ak seen gont yëpp mooy dox ci li ko gërëmloo moom borom bi subhanahu wa taala. message yi bu ngeen ko déggee li ko waral mooy digge yoo xam ne dama ko diggee woon ak yéen te digge bor la, mooy ay leçon ay durus yoo xam ne danañ ko faral incha allah di ko jàllale ci groupe daayira bi. mu nekk du nekk am jàngale waaye dafay nekk am laxante biir ak fàttalixante ci lépp loo xam ne daf ñuy jëriñ ci suñu wàllu diine, suñu wàllu tariqa ak ci suñu wàllu fayda. te buñ ne suñu wàllu fayda rek ëmb na yooyu yëpp. ñu bëggoon a tàmbalee nag durus yooyu, bëggoon koo lay taayalee, bëggoon koo barkeeloo téere bi nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu njëkk a bind. te loolu buñ ko waxee xel yëpp danañ dem ci ruuxul adab, ngir am solo gu téere bi am solo ak bari njëriñ gum bari njëriñ. muy téere boo xam ne bépp julit soxla na ko rawatina ab tijaan, rawatina taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. xam naa ne yéen ñëpp wala ñu ëpp ci yéen jàng nañ téere bi, waaye fàttali Alxuraan moo ñu ko digal ne na nga fàttali, ndax fàttali dana jëriñ way gëm yi. wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan ñaax taalibe saxaaba yi ci fàttaliku, ci fàttali xante ci yàlla, ndax fàtte baaxut, fàtte yàlla baaxut. jàng nañ ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waade Hanzalata di nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a wax na leen
law dumtum ala ma takununa indi wa maa zikri la safahatkumul malaikatu fi turuqatikum walakin yaa xanzalata saatan fa saa. bu ngeen saxoon ci ni ngeen ni mel ak man, bu ngeen nekkee ak man may waxtaan ak yéen leen waar ci yàlla, ni ngeen ni seen xol di sewee, ni ngeen ni fàttali ko yàlla, ni ngeen ni jooyee, dégg nga. bu ngeen saxoon ci melo woowu, ci xaal boobu, dégg nga, ànd ak di fàttaliku yàlla waxtu bu nekk, konoon da ngeen dox ci mbedd yi malaaka yi di leen dab, di leen nuyu, di leen tatagal, di leen màggal. waaye nag yaa xanzalata saatan fa saa, léeg-léeg rek ngeen fàttaliku, léeg-léeg rek ngeen fàtte rek. moo tax fàttali di loo xam ne dafa am solo lool. moo tax ñuy fàttali suñu bopp di leen fàttali yéen ñëpp lu aju ci mbiri téere bi, di ñaan yàlla dafa ñu tawfiq. bu la ñoo wax nag ci mbiri ci téere bi, bëgg nañoo wax, dañuy wax Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom mooy kan. Mawlana Cheikh Ibrahim nag wax mooy kan ci barab dana jafe, wax ko ci ay minute dana jafe, wax ko ci ay waxtu dana jafe. booy wax ci moom damaa xamul sax fooy dalee, ndax ci Cheikh Ibrahima mazhar ngay tàmbale ngay wax, wala ndax ci Cheikh Ibrahima maqaama ngay wax. bu fekkee Cheikh Ibrahima bi kenn ziyatun la, wala muy Cheikh Ibrahima moom Alxaaji Abdullahi ak Maam Asu Jànqa ma juddoo Taïba Ñaseen coroon guy ga gannaaw tàkkusaani alxames ci digg rajab atam junneeg ñett téeméer ak fukk ak juróom-ñett. bu mu ci mën a doon rek boo tàmbalee jamono dana jeex te doo jeexal. waaye ci gàttal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mën nañoo wax ne addiya may yàlla la goo xam ne yàlla nga ko may àddina ngir jaaree ci moom texel àddina, ngir jaaree ci moom texel mbindeef yi. moo tax mag ñi ko xamoon ñoom ñu ko doon tuddee mahallu nazarillahi fi xalqihi, ne ci moom lay yàlla di xool su bëggee yërëm jaam yi. ku mu bëgg a xool rek yàlla ku mu bëgg a jëflanteeg bëgg laa yërëm rek ci Cheikh Ibrahima la lay xool. moom la yàlla rusee jaam yëpp radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahima moomu ma ne kado la ñeel mbindeef yëpp, waaye nag ñi koy jëriñoo dëgg-dëgg mooy ñi ànd ak moom. ku yàlla tànnut ci azal doo mën a ànd ak moom mukk. ku yàlla bindut ci yow ak texe, ku yàlla bëggut a defal teraanga, du la boole ak moom mukk, doo ànd ak moom. ànd ak moom nag du rek tudd ko ci tur, tudd rek ne taalibeem nga, wala ngay askanu ci moom ak noo mën a askanoo ci moom rek yem foofu, te fekk doo ko roy ci ay jëf, doo ko roy ci wax, doo ko roy ci xaal. loolu du mooy kàndoo gi, wax dëgg yàlla loolu du mooy kàndoo gi. ma ne ànd ak moom chance la, ndax dafa ñaan borom bi subhanahu wa taala ne ko xir li ya sahban fudala wa xir li min kulli shay'in xayrahu wa kun li. yow yàlla nang ma tànnal ay àndandoo yi gën, te lumoo rek nang ma tànnal la ca gën nga jox ma ko. te ñaan googu yàlla nangu na ko, ndax wax na ci biir ñaan gi ba tey mi rabbal ibaadi ne ma qattu ubtu xaa'iban min rabbi bal kullama ubtu shakartu aw bi. musuma dellu ci yàlla di ko ñaan delloog zéro, déedéet. saa yoo xamee ne taal naa sama loxo di ñaan yàlla dana teg ci sama loxo li ma koy ñaan. musuma ñaan yàlla mu delloo samay loxo, musuma tàllal samay loxo yi delloo ko ak zéro. kon kooku lim ñaan yàlla yëpp yàlla def na ko. te ñoom nit yàlla yi duñ ñaan sax lu dul lu leen yàlla defal ci azal ba pare, ndax teggin ak pay yàlla bi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daan na ñaan di ñaan moom yàgg mu ne yow borom bi subhanahu wa taala defal lu la neex. yaa santaane ñaan, ñuy ñaan rek ngir topp sa ndigal, waaye yow
waaye lépp loo def rek ñun bëgg nañ ko lépp loo def rek moom mooy sagam loolu nga bëgg rek gërëm nañ ko. ma ne Cheikh Ibrahim kon àndandoo yi gën la ko yàlla booleeg waaye àndandoo mi ñooy ñan mooy ñiy def la muy def di wax la muy wax nekk ci xaal bi mu nekk. loolu moom moo ko waxal boppam boo demee ci Risaalatul Muntaqim ci Jawaahir Rasaa'il nga xam ne lettre boobu wax na ne taalibe yëpp war nañ koo mokkal di ko jàng bit bu set. ma ngay wax ca biir ne boo commencé rek doo sori ma ngay wax naan wa inni sha'ni kama alimtu man arada an yakuna ma'i fi xaali falyasluk tariqi fi l aqwali wal af'ali bimtisaali al awamiri wa ijtinaabi nawahi fi lzahiri walbatini waltaattushi waltashawuqi ila alwusuli ila mardati illahi wa rasulihi amma man yantasibu ilayna wa yartakibu shay'an min mukhalafati alshariati almutaharati alsharifati biiqtihami almuharramati wa tarki almamurat fa ushhidu allaha wa ushhidukum anni bari'un minhu. mu ne sama mbir comme ne ko xamee képp koo xam ne da ngaa bëgg a ànd ak man nekk ak man ci sama xaal na nga soobu sama yoon ci samay wax ak ci samay jëf mooy ngay topp ndigal yi di bàyyi tere yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu mooy ngay nam waxtu wu nekk mooy ngay mar waxtu bu nekk ngir àgg ci lan ngir àgg ci ngir mandil yàlla ak yu yonentam waaye nag askanu ci man ba pare koo xam ne dafay askanu ci man ba pare di toggoo dara ci yi sharia tere askanu ci man ba pare di uteeg sharia bu laab bu tedd bii di xëtt li yàlla xaraamal di bàyyi li yàlla digle mu ne maa ngi seedaloo yàlla di leen seedaloo yéen ñëpp ne man kooku man dañ naa ci kooku yàlla ñu yàlla musal ci loolu te wax na ci biir lettre bi ne am na feneen fu mu waxee ne moom du dañ ci kenn lu dul koo xam ne yàlla ak bi yonentam dañ nañ ci moom te loolu ñu ko xam Cheikh Ibrahim buñ déggee wax ji dañ xam wax ji fan la tegu kon ma ne kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi koo xam ne mën nañoo wax ne le maalam Ilyas Keshina wala yàlla bu mag boobu ci Nigeria nim ko présenté woon ci ab jotaay ci Nigeria ñu ne Cheikh Ibrahim dafa toog ci ab jotaay bu mag mu ne mooy jug présenté ko comme aada yi ku war a waxtaan ñu jox ku la xam wala kuñ foog na xam na la mu présenté la moom bi mu jógee benn baat rek la wax toogaat def ne kii ngeen ma wax ne naa ko présenté mbooloo mi mooy ki nga xam ne lépp loo yaakaaroon ne soo demee kër yonantu da nga ko fekk ci mbaax soo demee këram da nga ko fekk lépp loo yaakaaroon ne soo demee kër Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu da nga ko fekk ci mbaax boo demee këram da nga ko fekk la newoon kër yonantu sallallahu alayhi wa sallam yëpp ma nga këram la newoon kër Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yëpp ma nga këram kooku dëgg-dëgg ma ne kooku présenté Mawlana Cheikh Ibrahim ci présentation bu gàtt bu jot bu am bu xóotu Cheikh Ibrahim mooy ki nga xam ne nim firee alquran bi nga xam ne mooy discours bi nga xam ne moom la ñu yàlla yónnee mooy catalogue boog bi nga xam ne moom la yàlla booleeg àddina bi ndax créateur bu nekk kuy defar ku nekk tubaab bi bu defaree ab machine am defar ab téléem dégg nga defar ab otoom defar ab rajoom defar ab téléphone am dana ko booleeg ab catalogue boo xam ne ci lay waxee la machine ba bëgg ci lay waxee la machine ba di bañ ci lay waxee niñ koy war a utiliser niñ koy war a jëfandikoo niñ koy war a yëpp ci la koy wax. alquran nag mooy catalogue yi kawnu bii nga xam ne ci la yàlla wax li mu bëgg niñ koy toppee ak ni mu ko bëggee ci la yàlla wax li mu bañ yëpp
téere boobu bi ko yontu sallallahu alayhi wa sallam indee jotal ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom it leeral ko ni Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu boole ñaari wax yooyu ñaari liggéey yooyu taxawee ko ci jamonoom lim ci liggéey ak nim ko firee ak nim firee alquran laa bëgg a wax nim jotalee alquran nim ko farafàncaa nim ko leeralee nim ko firee dëgg-dëgg gisuñ gannaaw Cheikh Tidiane ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku déggee alquran noonu gisuñ gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ku déggee alquran ni Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu Cheikh Ibrahim moo firi alquran ci maanaa yi dëgg-dëggam yi waxuma la sax njàng mi ko doon jàng ni mu ci sonnee ni mu ko mokkalee ni mu ko mënee ni mu ci yàggee nga xam ne suñu nijaay sëriñ Mbay Caam mo suñ maam Mbayam du Caam mel na mi nga xam naxwi nettali nañu mu ne nekk bàyyi ñëw na ci libi boobu moom mi ngi jàng foofu ak ñenn ci suñu nijaay yi mu koy bësal mu ne Cheikh Ibrahim li tari sooraatam yi mu ne tari mi rafet lool ba mu ne alxuraan ji rafet na mu ne bàyyi na ko dama ca yàgg de kon dafa yàgg ci ni mu yàggee ci alxuraan ni mu ko maîtriser ak ni mu takkuwee ak moom ci njàng ma ni mu ci mel ci firima ak ci génne maanaa yi ak sew-sew yi kenn melu ci ni moom bu taxtoon ak moom dëgg-dëgg duñ dégg alxuraan nañ ko war a déggee xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko firi fànca bu taxtoon ak moom duñ ko déggee noonu moo tax mu wax waxam juree jooju ne man ñaari sëriñ la am sama sëriñ ci zahir mooy kitaabu ak sunna te amul tey ci kaw suuf ku ma gën a dégg ñaar yi sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane te du tàqali ko moom benn gën déggu xanaa foofu ñaari jëmm nekkuñ fa mu ne kon mu ne naka lay xay di jógee ci ñaar yi loolu dëgg-dëgg ku ko mënta wax mënoo nekk mukk xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënoo nekk xalifa Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu te moom waxu ko ci bànneex ba kanam daf ko wax te fekk loolu mooy li xam mooy dëgg loolu rek wax jooju dana wane kan mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo ñu wax tamit ne xamaltu sirra xaatimil wilaya jamaatu bayna zawqi wa diraya maa enu mbootam ki kaste wilayatu mi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi déclaration bu rëy maa boole diggante xam-xam yi ñuy jàng ci téere yi ak xam-xam yi nga xam ne moom lay góor yàlla yi di mos yi xam-xam yi mu xam ne danga koy mos dégg nga maa leen boole ñoom ñaar ñu ne ñamaas mu teg ci wax ju rëy joo xam ne moom rek ko mos a wax ne fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsiduni ma arafa allah samad mbootam yàlla ba benn ci man amul kenn ku may jublu lu da nga xam yàlla loolu nag mu ne góor ak jigéen a ci yem mag ak ndaw a ci yem buur ak baadoolo ci yem te loolu dëgg-dëgg boo ñëwee ci payam da nga gis lu dëggal wax jooju boo demee foo dajeeg taalibeem bu mu pare ci moom da nga gis lu dëggal wax jooju radiyallahu anhu wa allahu wa nafa'ana biha lim liggéey ci diine bi fi jógee ba tey gisuñ ko liggéey lu toll noonu lim dugal ci ay nit ci lislaam benn jotaay juróom-ñetti junne nit dugg ci lislaam loolu mosuñ koo jàng ci taarix te loolu sax moom tubaab yi ñoo ko wax ñoo na juróom-ñetti junne lañ Angleterre ko bind ci jamono jooju te xam nga ne loolu neexu leen duñ bind li nga xam ne moo wér Cheikh Ibrahim ba ñu koy nettali moom lim boo xam ne ni kenn xamul niñ toll la wax laqantu
alaafan wa lan tuadda la wax kalimata tawxidi faatul adda sana baatab seede bi muy laa ilaha illallah ay junne yoo xam ne kenn xamul seen lim masaleen baatab laa ilaha illallah ñoom ñëpp ñu wax ko tamit dëgg ci ñoom ñu génn ca jaamu xërmeeñ nekkoon ak leen lu dul yàlla ñoom ñëpp am na ci benn leetaram bu bindoon muqaddami naar yi maa ngi cee wax ne xam naa lim boo xam ne ay millions lañ yoo xam ne dugg nañ ci tariqa bi dugg ci fayda bi dugg ci diina ji te laata ñuy jokkoo ak man ay jaamukati xërëm lañ woon dégg nga loolu mu ne ñu àgg ci yàlla àggin boo xam ne ci moslo ak janoo waaye du rek ci ay tegtal ak i lay kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wa ardaahu buñ naree nekk ci di xuus ci moom dëgg-dëgg comme li ma waxoon rek ci njëlbeen jamono dana jeex te duñ ko jeexal moo tax ñu yemandi ci moom ñu yemandi fii ci xamle biñ doon xamle ki taalif téere biñ nar a nafat kan la mu taalif ko ci waxtu wu teel du ma wax boobu ndaw la ndax moom musta jaar ci ndaw Seydi Mohamed El Michri radiyallahu anhu muqaddam baay bu mag boobu ca Mauritanie dafa am ko wan benn photo baay ne ko photo bii day xam naa boobu sëriñ bi bi mu nekkee ndaw la ndax muñ ci dëgër mu ne ko sëriñ bi musta nekk ndaw bul waxate loolu da naan photo bii day xam naa photo sëriñ bi bu yàgg la waxal loolu sëriñ bi musta nekk ndaw radiyallahu anhu wa arda ñoo xam dayob sëriñ bi ñoo xam mooy kan ma ne waxtu wu teel la taalif ruuxul adab mooy téere bi mu njëkk taalif ci liñ xam ruuxul adab di téere bu am solo tur wi di tur wu yéeme ruuxul adab waxu teggin ne def ne ruuxay teggin la tudde téere bi ruuxay teggin adab bu fekkee yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy soxla adab ba yàlla di ko yar ba yontu sallallahu alayhi wa sallam di wax naan addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo ma yaral boppam te rafetal yarin wi képp kuñ yar ci yarin boobu nga xam ne ci la yàlla yar yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu yaree noonu muy yarin wu rafet woowu kooku lay ruuxu teggin di yewu ci moom mooy yar bi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu doon yare mooy yar bi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu doon yare adab dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk ci dundu jullit bi rawatina taalibe tijaan bi Cheikh na Tijaani sax radiyallahu anhu ci mu jëm bokk na ci mébét yi mu yóbbaale wax na ne su ma dundaatoon danaa taalif téere boo xam ne ci teggin laa koy def diggante taalibe ak sëriñ loolu mébéti Cheikh Tijaani la woon radiyallahu anhu Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw mottali mébét boobu moom rek moo mën a mottali mébéti Cheikh Tijaani ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom rek moo xam seen jubluwaay ndax ni mu déggee seen wax yi ni mu xamee ni mu dëppoo ak ñoom jikko moom rek moo xam suy mottali seen mébét nan la ko war a defee ba mu gërëm loo leen ndax daf koy defee comme nañ ko doon defee
olof yi dañuy wax ne yóbbante sedd na tànk waaye mën naa ñàkk a seddal xol. léeg-léeg nga yóbbante ni dara ngir mënoo dem mu dem defal la ko waaye du nga koy defee du la neex waaye boo daa fekk ka nga yóbbante dafa matut lim doon. waaye Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ndono gi nga xam ne moom la doon ñaari gaañ yi dafa nekk ndono gu mat sëkk. moo tax moom rek mën a mottali ma ne seenu mébét radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa nafa'ana bihi amin. bu fi ñëwatoon diine lu bëri dana raaf, lu bëri dana yàqu. da ngay xool lim réglé ci ay problème ci àddina bi. maqaama Ibrahim bi ca Makka nga xam ne moo kaaba gee sës ñu takkalante ko kaaba gi kenn mënut a dem bàyyi sa morom. borom xam-xami saoudiya yëpp d'accord nañ ci ne nañ ko toxal, ñëpp d'accord ci. borom xam-xam yu bari tamit ci bitim réew d'accord ci. waaye moom ba mu ko yëgee bañ ko ci bindee moom daf ne moom d'accordut. bind téeréem ne sabilu salaami fi ibqaa'il maqaam, yooni jàmm daal mooy bàyyi fi maqaam Ibrahim. dem na sax ba ne leen su ngeen ko doxalee Màkka da ngeen dem ak ngeen ne nañ ko doxal ci barab bi nañ ko doxal barab bi nañ ko doxal ci barab bi waaye na ngeen xam ne bu ngeen ko doxalee ba ñëw Afrique duñ ko bàyyeti mu ñëw. dem na sax ba kaf na ak ñoom sax ci jàngaleen ci wax leen loolu. bañ seetee rek bañ dogoo ci ne la ñuy def bañ seetee rek ñu gis ne maqaam Ibrahim fi mu ne ak kaaw gi fi mu ne dañ leen takkee kenn mën leen a taqali. nga xam ne ak yeneen lim gàgganti ci ay borom xam-xam ci àddina bi, lim jubbanti, lim defar ci ay waxi borom xam-xam yi jiitu woon, lim leeral ci diine kenn xam noonu tool. ma ne buñ nekkee di wax jalooram yooyu duñ fi jug. ma ne ëdëb laa wax ne lu am solo la ci dundi jullit bi. waxuma la sax jullit waaye nit doomi aadama rek ëdëb lu bari lay def ci moom. mënta def dara lu réussir te ëdëb bokku ci. nit àddina yi nga xam ne benn kër rek la ñuy liggéeyal il faut ñu jëfandikoo ëdëb. xoolal tubaab yi dama ci seen barab yi liggéeykaay yi, seen bitig yeeg seen barab yi liggéeykaay yi, boo fa duggee nañ la accueillir ak niñ lay wane teggin gi ñu lay wan gu mat sëkk. ndaxante yow ngir rek jël li nekk ci sa loxo jël bu rafet ba nga xam ne ni yow da ngay xeme ma nekk ci place ba, da ngay xeme ma ñëw ci barab ba. bu dee liñ fay jaay la da nga jënd sax loo xam ne yow énewoo ko woon a jënd, ndax niñ la accueillir, ndax niñ waxee ak yow, ndax niñ jëflante ak yow. ak nite ci boppam moo soxla teggin. rawatina nag jullit adabi sharia yi wala ñoo adab yi nga xam ne adab moom ci lislaam la fekk baax. jullit bu meleel ni mu war a mel ci teggin fu mu dem ñu bëgg ko, ndax nite laa wax ne nit ak nite moo soxla loolu. moo tax boo nekkee jullit bu baax di sàmmanteeg teggini shariatu yi, boo nekkee dëkk ak ñoo xam ne duñu ay jullit, faw noo def dañ la bëgg, noo def dañ la naw. yow la ñuy gën a óolu ci keneen koo xam ne nii du sàmmanteeg teggini. dañuy wax ne dafa am ñaari gaay yoo xam ne dañoo dem ci benn société boo xam ne ab tubaab ko moom pour bu faa liggéey. mu ne leen fii nag mu ngeen fay liggéey waaye nag du ngeen fi julli da ngeen bàyyi ba dem 5 heures soo ko def. kenn ki ne ko man de li ma sama borom digal mënuma ko bàyyi, kon de fekkee ko ma bàyyi. kenn ki ne ko waaw man danaa mën a def li nga wax. mu ne ko kii wax ne lu ko borom digal mënu koo bàyyi kii laa jël. yow moom nga wax ne yow mi wax ne yow mën ngaa négocier affaire bi ba dem sa kër, yow moom mën ngaa dem. kii digaareeg boromam lim digaareeg boromam bu ko matal kooku lay ànd ak. moo tax julli ñi fi mën a nekk nañ xam liñ doon, nañ bañ a am complexe, nañ góorgóorlu ci liñ nekk te xam ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. yàllaay joxe, yàllaay maye,
mooy xañe kenn joxewul kenn xañew ku dul moom subhanahu wa taala kon jullit bi ma ne adab mënta ñàkk ci ab dundam ma ne jaam bi war naa am teggin digganteem ak boromam war naa am teggin digganteem ak yonentu yàlla yi war naa am teggin digganteem ak wàllu yàlla yi war naa am teggin digganteem ak mbindeefi yàlla yëpp ba ci sax rab yeeg yentent yi sax yàlla mbindeef mi dafa war a am ak ñoom dafa war a jëflante ñoom ci teggin dafa war a rafetal jëme ci ñoom Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu laaj nañ ko ne ko ndax wilaayatu am na mandarga mu ne mandarga wilaaya day mu ne wilaaya amul mandarga soo amul mandarga dafay nekk rek xusnul ibadati mooy rafet ak jaamu rafetal ni ngay jaamu yàlla ak rafetal sa jikko ànd ak bépp mbindeef te nee na boo rafetaloon jëmee ci mboole mbindeef yàlla yi nga ñaawal ci ab muus rek yow duñ la tuddee kuy rafetal adab bu matee rek muy ihsaan dégg nga de loolu danañu fàttali suma maam ma jëm Fall ndeysaan rahmatullahi alayha daf ñu nettali bés mu ne ci néeg Mawlana Cheikh Ibrahim buñ daan jëfandiku añ wala reer wala yu ni mel am na muus mu fa daan ñëw boo xam ne ci néeg ba la daan nekk ba sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahim daf ko tuddee woon benn jaamam bu ñuy wax Mariam Mati mu ne muus mi léeg-léeg bu ñëwee dañuy teggi tànk ganaar ak yooyu rek lañ ngi ñëw di ko lay sëriñ bi di teggi di ko tegal léegi mu ne benn bés soo maam mu ne muus mi dafa ñëw rek moom mu dàq ko daal dàq bu xaw a doy waar daal mu ne Mawlana Cheikh Ibrahim ne ko ma jëm déedéet min defam yàlla kenn du ko dàqee nii rawatina bu la yaakaar xoola jàngali bu rëy boobu moom waxu ko muus de daf na ko min defam yàlla moom min defam yàlla lay xool mu ne ko min defam yàlla kenn du ko dàqee nii rawatina bu la yaakaar da ngay teggi benn tànk rek nga tege ko ci palaat nga wan ko ba mu gis ko rek nga dem tege ko fële foo bëgg mu toog rek boo ko taajee dana fa toog noonu rek noonu lañ ko daxee xoolal jàngale bu rafet bi may tooñ soo maam di ko maa ngi ma ne ko maam mbaa tànk ba nga teggi woon jox nga koy lépp mbaa xewloo ci mu ne ma bañ a xewlu xay mu ne ko yow sëriñ bi ne la nga tege ko tànk bi yëpp nga dem nga ciy xewlu mu ne waaye sëñ bi xolam bi ñëpp dañ koo am yow tamit waaye soo maam jooju loolu ci njëlbeenam la waaye bi Mawlana Cheikh Ibrahim pare ci moom ndax ñun liñ dund ak moom gis nañ ko mu daan jël muy teggi ay tànk ganaar rek yu ni mel di ko tegal ay muus nga xam ne kon yar bi loolu man li ma ci daan xelaat dama daan toog rek xelaat rek yow jax sama bopp ne sëriñ bi mën a defare moo tax bés wax naa ko sama maam ma jëm ma ne ko bàyyi dëgg-dëgg bàyyi ku ko jege mu defal la mu ne ma déedéet du ko jege mu defal la de ku ko jox sa bopp ku ko jox sa bopp mu defal la waaw ko jox sa bopp mu defal la loolu la moom it yari sëriñ bi la ma ne war nga am adab kon ak ànd ak lépp adab ci ñi ngay jaamoo yàlla fi mu ne nit ñi adab lu tumranke la dangaa war a am adab ci say wax ni ngay waxee dafa war a am adab am na langage yoo xam ne ak yenn moo yoo xam ne yi xew ci jamono ñàkk teggin la lu jiitu loolu sax adabi sharia yi nga xam ne moo war a julli bi ci wax ci ponk yi lislaam yi juróom ci wàllu ci mboolem ponk yi bu ci nekk am na ay adab yum làmboo jullit bi war na koo xam di ko def da ngay xool fi mu ne jumaa yi boo ci duggee yu bëree bëri ngay gis yoo xam ne ñàkk teggin gi dafa jéggi dayoo nit ñi fi mu ne ni ñuy waxtaanee ci seen saal yi di ko waxtaanee ci marché yi di ko waxtaanee ci seen barab liggéeykaay noonu la ñuy waxtaanee ci jumaa yi amatul différent te loolu warta am jumaa néeg yàlla boo fa nekkee li nga war a def mooy profito di julli ay rakka ak jàng alquran ak téye sa kurus di wérdo ak déglu am daax yi nga xam ne tagg yi nga xam ne ñu ngi koy tagg yontu sallallahu alayhi wa sallam comme ñun fii ci Medina Baye diggante wasifa ak julli gee boo fa nekkul di waxtaan ci yàlla di musaakara ci yàlla rek war ngaa nekk di déglu am daax yi nga xam ne moom la ñuy tàgg yontu sallallahu alayhi wa sallam di wax ci ay meloom di wax ci ay jikkoom
da nga ci jëlee lu bëri wala nga téye sa kurus wala nga jàng alquran waaw moo gën di waxtaanee àddina di waxtaan yoo xam ne moo dëgg-dëgg yàkkamti mën naa xaar dégg nga yooyu yëpp fi ne nit ñi dañ koo sàggane julli gi façon julli gi fi ne nii nit ñi xameetuñ yenn façon yëre li ñu war a yóbbu ci jumaa ji xameetuñ yenn nañu war a taxawee xameetuñ ñu war a toogee ci jumaa ji xamul lu ñu fa war a wax lu ñu fa war a wax dégg nga waxuma loolu waaye jiitu loolu buñ noddee terewut nit ñaa ngi continuer seen liggéey ñuy def yàlla oote nga ne xaaral sama loxo feex xaaral ma def lii xaaral ma nangam ñuy li xaam nga nekk di mottali sa liggéey bu dee ku nekk ci place la wala bu nekk ci marché ba nga ne xaaral ma jaay kii xaaral ma nangam ma pare soo ko dem julli xaaral ma def yooyu yëpp ñàkk teggin la ak yàlla lu jara bàyyi xel la lu jara bàyyi xel la barab yi wàllu yàlla yi ne nit ñi lu leen neex lañ fay daagoo muy kër sëriñ si loolu neex lañ fay duggee lu leen neex lañ fay waxee lu leen neex lañ fay te loolu war ta xam xàmmeetoo fi mu ne taalibeeg sëriñ ndax ñàkk teggin gi xàmmeetoo fi mu ne baay ak doom ndax ñàkk teggin gi xàmmeetoo fi mu ne mag ak rakk ndax ñàkk teggin gi xàmmeetoo nijaay ak jarbaat ndax ñàkk teggin gi xàmmeetoo borom kër ak soxnaam ndax ñàkk teggin gi xàmmeetoo jamono lu jaxasoo la fi mu ne du ma wax jamono sax nit ñi jaxasoo nañu fi mu ne nii ci jamono ju ñu toll waaye ci ëdëb lay julli bi di xamee li ko war ci xaalam ci ni mu war a lekkee dafa war a ànd ak ëdëb yontu sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko wax xale boobu noonu lekk ak ne ko samillah na nga tudd yàlla wakul bi yaminika nga lekkee sa ndeyjoor wakul mimmaa yalika te nga lekk li nekk ci sa kanam nit ñi naanee jàngale na ko wax na ne bu leen nekk di gunduxi waaw masuhu masala taabuhu abban de mu ne fa innahu yurisul kubaat di naan gundux dafay naan mu tas doon xanaa nekk ko di guux di bàyyi dégg nga guuxu yem di bàyyi bu jàllee nga guuxati beneen nee na soo defuloo xanaa téye nag bitel bi téye nag pot bi rek wala nga téye nag bitel ba ngay naanee rek nee na loolu dafay indi feebar yi xol nauzu billah feebar yi res baaxul ci resi doomi adama lekk yi tamit noonu lekk sa loxo bi di tukki fu nekk ci biir ndab li tegin ni ngay nuyoo jàngale na ko ni ngay yëgloo ci boo ñëwee ci buntu dégg nga am na ñoo xam ne bu ñëwee ci buntu salaamaaleykum rek ñetti yoon soo ko waxee dégguñ la war ngaa dem waaye dañ fa nekk di dóor buntu bi di fëgg yu metti di déranger nit ñi ni ngay toogee jàngale na ko ni ngay waxtaanee ni ngay booy kaf sax ci kaf ko xam ne kaf gu bu mu ànd ak wax lu du dëgg ni ngay ndokkeelee ki nga xam ne ni dafa nekk ci bànneex ku deele ni nga koy jaalee wala ku am benn naqar ni nga koy masawo ni ngay boo tushoo ni ngay tushoolee rek di tushoo di bàyyi muy dem fu nekk te amoo loo ko fàttee wala dara wala loo ko gàttandoo di bébbali bàyyi si gémmiñ gi noonu tëjoo ko dégg nga yooyu ñàkk teggin la ni ngay taxawee ni ngay jaxasoo ak say soxna ni ngay jaxasoo ak say xarit dégg nga boo nekkee sa kër teggin yi nga war a am boo tukkee booy nelaw yooyu yëpp ay teggin ay mbir la yoo xam ne du benn yëpp ni dañ ko war a xam bu ñu ko doon topp fii nii du jeex moo tax téere bi danañu jàngal loolu yëpp nañ ci bàyyi suñ xel bu baax ñu toppatoo ko ma ne Cheikh Ibrahim téere bi mu ngi ko tuddee ruuxul adab ruuxu nag Cheikh Ibrahim wax nañu ne ñett la Cheikh Ibrahim nee na ruuxu ñett la mu ne dafa am ruuxu goo xam ne maanaam doomi aadama ñetti ruuxooy dund ci moom te ñett yëpp war a dund dafa am ruuxu gi njëkk gi mooy dundal jëmm ji ruuxu googu moom buñ ko roccee rek kooka moom jëmm jooju moom sang takk ba mu dëgër dem suuli ruuxu googu noonu mën naa ne ci yaram bi nit ki dund
fekk ruux googu dafa dee. ruux googu lu koy leeral mooy xel mu sell. xel mu sell moomu bu fekkee ne sellut leerul moom la ñuy wax xel mu sell moom mooy ruux gi nga xam ne mooy dund ruux gi nekk ci yaram bi nga xam ne buñ ko roccee ni kii ñu ne kii ab néew la. xel mu sell moomu bu lëndëmee rek bu dee rek li ñu tuddee waa ji mooy kii àndut ak xelam. mu ngi fi jëmu jaa ngi dund mu ngi lekk mu ngi naan mu ngi dox mu ngi nelaw ak yow waaye xam nga ne dafa tàggoog sagoom moom la ñuy ooyee ku dof. kooku xam nga ne duñ ko sang xeew suuli de waaye nag dañ koy xeew ndax bokkatu ci société bi. mu des ruuxam ñetteel bi mooy maarifatu billahi kum nekkul ci yow ruux gu sell gi nga xam ne moo war a dund ruux ak yeneen du yow du dund. ñetti ruux yooyu yëpp nag Cheikh Ibrahima dafa wax na ci tafsir alquran mu ne ñett yooyu yëpp dafa war a dund doomu adama bi soo ko nekk nag doomu adama bu mat sëkk. moo tax maarifa billahi mooy leeral ruux gu sell gi. ruux googu mooy leeral ruux gi nga xam ne moo ne ci yaram bi nga xam ne ci la yaram bi dundee bi ñu ko roccee yaram woowu dee ko ñetti ruux yooyu noonu. Cheikh Ibrahima tuddee téeram bi ma ne ruuxul adab. waxut teggin waaye ruuxoy teggin la wax. bu teggin ruux gi yewwoo bu ñu fexee namm ruux gi di ko namm ba mu yewwu bay dund ci biir teggin bu boobaa ñun dañuy nekk ay yow mi fexe ba loolu am da ngay nekk ruuxul adab buy dox. te nag foofu la ñu Cheikh Ibrahima di oo foofu la ñu xaar ñun ñëpp ñu fexe nekk ruuxul adab yu dox ci kaw suuf. loolu nañ ci bàyyi suñ xel bu baax a baax a baax. Cheikh Ibrahima bi muy bind téere bi mi ngi am 20 at ak ñeent ci li gën a wér. am na lu siiw mooy 20 at ak benn. loolu ñi koy wax li ñuy tegtaloo mooy bayti bi mu indi ci biir téere bi nga xam ne Cheikh Abdourahman al Akhdari moo ko waxoon ci téere boobu sulam mi jàngale mantiq wax ne wali bani 21 sana maadiratun maqbulatun mustahsana ne doomi 20 ndawal 20 at ak benn day buy taalif lu mel nii buñ ci gisee dara lu ñu war a corriger wala dara war nañ koo ngàntal lu rafet. loolu maanaam rek la soxla waaye ba muy taarixal téere bi ku ne xam ne fi ami 22 la wax baada 13 wane na téere bi mu ngi ko taalif ci atam junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar te moom ku ne xam na ne 1318 ci gàddaay gi ci la judd. taalif téere bi atam junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay gi boo xoolee 1318 ba 1342 dafay nekk kon 24 ans kon 24 ans moo gën a wóor ne moom la am bi muy taalif téere bi. ku am 24 ans taalif lu mel noonu lii di dund ci yow ba nga génnee ko mën koo joxe da nga xam ne dëgg-dëgg am na lu fa des lu bëree bëri. moo tax ruuxu adab la tàmbalee ruuxu la tàmbalee waaye seyrul qalbi la jeexee ji mooy dox xol xoola ci ruuxu la tàmbalee jeexee ji ci xol seyrul qalbi la mujjee bind ci diwaan radiyallahu anhu. boo maîtriser ruuxu adab nag ba nga nekk ruuxu adab bi dox rek bu ko defee boobaa yow nga am xol bi dox ci yàlla te du taxaw mukk. moom lay wax ne man zaqaha yasiru seyral abadi yejnil maarifa bi fadli madadi wala bi fadli madadi. mu ne mu ngi tàmbalee téere bi yaqulu ibrahimu najlul xaaji abdul ilahi badrinal wahaaji. ñu tàmbali nag ndax buñ toppee kii mi ngi gën a gudd
mu ne yaqulu dana wax wala nga ne yaqulu mi ngi wax ndax fil mudaariw la fil mudaariw ji nag boo bëggee xam ban fi'l la ci anami fi'l yi yow mi jàng sarf yaa soxla loolu anami fi'l yi juróom-ñaar lañ ci Ibrahim jàngal na ko radiyallahu anhu ca kitaabu tasrif xaj na danañ ko jël incha allah ba muy wax ne wal awjuhu sab'atu lil af'ali fa hakaha fi beyti bil ijmali saxiixu manquusun misaalun ajoofu saxiixu mahmuusun misaalun ajoofu lafifum manquusul binaa wal mudaafu ajwoof nag fiil ji yaqulu fiil ajwoof la ajwooful waawi yu la tamit lu fi nekk fiilu maadi ji lan la qaala la cosaanam qa wa la lii moom qaida la jël ko qaida bi mooy lan mooy bu fekkee ne xaraf bu ràgg dafa maas dafa fataa la ko njëkk fataa xaraf bu ràgg bi dañ koy soppi alif ni ki qa wa la waaw xaraf bu ràgg la xaraf bu ràgg yi ñett lañ waaw la ak alif ak yaa xaraf bu ràgg la te mu ngi nii fii ci qaala dafa fataa qa wala waaw gi dafa fataa la ko njëkk tamit dafa fataa qa wa kon dañ koy soppi ñu soppi waaw gi alif xam nañ ne waaw la waaye ñu soppi ko alif léegi nag bu mu nekkee cosaan di qawala boo ko yóbbee ci mudaari ku ne xam ne ne xarafi mudaari yi ñeent feel boo ko tëggee mudaari wu faawu baat bi dafay sukkoon kon lu tax mu damm fii loolu moo tax ma taxaw ci loolu la ñuy jàng sarfoo ko moom danga naan yàq wulu ñu ne ba tey qaida ngi ni xaraf bu ràgg maas la ko njëkk wérta sukkoon dañu nangu maas gi ki ci xaraf bu ràgg bi yàq waaw gi xaraf bu ràgg la te mu ngi nii am damm kon dafa maas la ko njëkk xaaf la te xaaf gi dafa mu ngi nii xaraf bu wér la ba pare sukkoon ñu ne dee lii mënta nekk ñu nangu damm gi ci waaw indi ko ci xaaf gi muy yàqu damma waaw mooy mbokkam mu oo waaw muy ñaari waaw kon ñoo fi nekk benn bi sukkum bu dee la benn bi mooy bees bi fi ñëw ñu jël bu màggee bi dagg ko sànni muy yaquulu gannaaw boo xamee ne yaquulu moo fi nekkoon ñu dagg waaw googu muy léegi muy yaquulu rek foofu la jógee comme ni nga xamee ne ismu faa'il ji qaa'il la gannaaw bu mu nekkee qaa'il wala dégg nga wala qaawil bu fekkee ne yuulfu waawi la bu fekkoon ne yuulfu yaa il lay nekk qaa'il maanaam ni comme baa yi ñu soppi ko def ko baaya loolu tamit am na qaida waaye loolu taxu ñoo jug tey xëy na bu fekkee ne dugg nañ ci kitaabu tasrif incha allahu mu ne yaqul dana wax ibrahim mooy tur bi nga xam ne moom la ko bàyyam tuddee woon moom la ko bàyyam tuddee keroog bi bésab juddoom bi dellu see ibrahim mi nijaay la ci maam alaaji abdullahi radiallahu anhu ñu koy wax sëriñ ibrahim Caam kellel jàngal na maam alaaji dara ci xam-xam moom la ko maam alaaji tuddee ibrahim nag ci langue syrianie la ibrahim ñu ne li muy firi ci arab mooy abun rahimun mooy baay ju yërëmaakoon ju mën a yërëm mu ne yaqul dana wax ibrahim najlul xaaji kay doomi alaaji alxaaj mooy ku aj màkk lañ koy wax moom it lismi faa'il la ci feel xajja mooy qasada rek abdul ilahi jaamu yàlla bi mooy turi baayam moom alxaaji abdullahi nag jaamu yàlla la ci melo jaamu yàlla la ci tur jaamu yàlla la ci ay jëf mu ne badri naa kay weer suñu
alhaaji weer way leeraakoon Maam Alaaji ku weer wu mu ngi ko tuddee weer wu leer woo xam ne wu leer jox ko siixa boo xam ne siixat mubaalaxa la ndax Maam Alaaji leeral rek moo nekkoon mbiram lim leeral ci dina kenn xamul nu mu toll leeral na diine leeral na mbiri tariqa bi fayda bi sax leer mën nañoo wax ne leeral na ko mën nañ ko wax ndax am na misaal yu bari yu mu joxe ci dundam gannaaw gi lañ ko dégg wax nañ ne Maam Alaaji ni mu ittee woon xam-xam daan oo naari gànnaar yi di leen bindaloo téere yi nga xam ne moom la daan jàngal njabootam gi ak taalibe yi daf leen daan teg ci maanaam ab saal boo xam ne dara du manqué ndawal li ñi rey gàtt yi meew yeeg soow meeg yëpp dara du manqué suukar si ataaya ji dara du manqué ba benn waaye ñu ne ko sëriñ bi ñii sonal nañ la de di ngay dépense ñoom dafa bëri lool mu ne ko baleen rek lépp lu ñu fi jëlee bu Ibra màggee dañ ko delloo si waaw lépp lu ñu fi jëlee rek bu Ibra màggee dañ ko delloo si ak yeneen Maam Alaaji fekkoon na Saalum fii kenn ñemewu fi woon a jàng alquran kenn ñemewu fi woon a ubbi daara kenn ñemewu fi tabax juma moo fi njëkk a tabax juma dégg nga moo fi njëkk a ubbi école di jàngale xam-xam ndax tubaab bee ko doon bañ moo ko fi njëkk a def Maam Alaaji radiyallaahu anhu bi mu ñëwee fii ci Saalum gi fekkoon na boobu ku bëgg a takk soxna di ko ñu naan comme li ñuy wax tey naan diw dafa yóbbul na doomi diw guru li nga wax mooy fóonal na ko poon fóonal na ko moo fi dindi loolu moo fi indi yóbbu guru moo fi dindi loolu Maam Alaaji radiyallaahu anhu moo fi indi gàmmu nit ñi gàmmoo ni tey moo ko indi ci réew mi moo dem ba Faas jëlee ko fi indi ko te gàmmu ku ne xam ne lim liggéey ci lislaam ak lim tasaare ci mbëggeelu Yonent sallallaahu alayhi wa sallam ci xol yi kon Maam Alaaji leeral na xol yi ba sonn ba tey te ku ne xam ne xol am na Cheikh Ibrahima wax na ci xutba mawlid mu ne inna fil qalbi taaqatan laa yasudduha illa mahabbatullahi wa rasulihi xol am na turu ci nekk koo xam ne dara mënu koo fàttali lu dul mbëggeel yàlla ak ab yonentam te li Maam Alaaji indi gi mu fi indi gàmmu ñi koy gàmmoo nii tey loolu gàmmu googu lim liggéey ci diine li ci jaaree dugg ci lislaam ak li ci jaaree bëgg yontu sallallaahu alayhi wa sallam xamuñ toll moo ko fi indi mu ne bàyyi kañ na Maam Alaaji Abdoulaye radiyallaahu anhu ci bayit boo xam ne résumé na ci dund Maam Alaaji yëpp ndax dafa wax ne ridallahi an cheikhi wa asli wa murshidi faqad aasha yahdina ila diini nasira bi gazwin wa taalimin wa hajjin wa hijratin wa aasha shakuran wa huwa qad aasha sabira yal na yàlla gërëm sama baay sama sëriñ dundam gi yëpp mu ngi ko def ci jubal ñu ngir dimbale ko diine mu ne ci xare Maam Alaaji xare na ngir yëkkati diine ngir dimbale diine jàngale na xam-xam ba sonn ngir yëkkati diine aji na Makka ajam gu yéeme googu nga xam ne moom nañ cee taxaw moom jaaree Misra ku nekk di bàkku di wax li la yàlla defal moom mu ne man nag moom yàlla defal na ma loxo bu gudd ci firi téere yàlla bi ku ne xam ne te firi alxuraan li mu aajowoo yëpp pour nit mu ngi ko def ci dégg nax wak xam naxu lool maîtriser ko xam bayaan xam badi xam sarf xam taarix xam asbaabu nuzuli xam muhkam yeeg mutashaabihi loolu du caaxaan ba pare am leer ci sa xol firi na alxuraan ñu ne téeméeri yoon ak ñeent mu ne bi gazwin wa taalimin wa hajjin wa hijratin gàddaay na ay yoon ngir dimbale diine wa aasha dund na moom shakuran di santaakoon Maam Alaaji ku daan sant yàlla ci wax ak ci jëf ak ci xaal bañ na ko sax ba lettre bu mu ci bind buy bind bu ne alxaaji Abdullahi ibnu Muhammad
da ngay gis mu ne laa yazaalu rabbuhu yuraqihi ila al maqaami al ahmad yàlla bu boroomam di dañ di ko éegal ci maqaamam muñ gën a sant kooku santaakoon la woon muñaakoon la woon yi tamit de mu ne xamle na ci njëlbeeni téere bi moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu askanam te loolu aadaay taalifkat la képp kuy taalif war ngaa jàngale sa askan ñu xam yaay kan ndax ñu seet ba xam war nañoo jëlee ci yow diine wala am déet moo tax boroom xam-xam yi dañuy jàngale ñi ñu war a jëlee ci ñoom diine ak ñi ñu ko war a jëlee ñi ñu ko war a jëlee ci ñoom ndax du ku nekk rek ngay jëlee xam-xam boroom xam-xam yi dañuy wax ne inna haazal ilma diinun fanzuru amman taaxuduuna diinakum xam-xam bii diine la na ngeen seet ci ngeen jëlee seen diine duul ko jot rek da nga kaa war a déglu duul ko ku bind rek da nga kaa war a jàng déedéet da nga war a tànn moo tax xam le na askanam ci njëlbeeni téere bi waaye dafa wax ne nag gannaaw bu mu tàmbalee téere bi ci bismillahi ak alhamdulillahi ci la xamle askan gi moo tax mu ne min baadi bismillahi gannaaw tuddi turi buur zumal hamdi topp sant lillahi ñeel yàlla gannaaw boo xamee ne tudd naa tuddi buur sant yàlla zi tawli yàlla mi nga xam ne mooy borom may al azimil majdi yàlla mi nga xam ne mooy ki màgg ji mooy aji màgg ji teraanga ji yàlla moomu gannaaw bu ma tuddee turam sant ko xamle askanam xamle sama askan te loolu mu ngi ko def ngir roye ci alquran ndax alquran mi ngi commencé ci bismillahi alhamdulillahi mu ngi ko def tamit ngir waxi yontu sallallahu alayhi wasallam ndax yontu moo ne kullu amrin zi balin la yubda'u fii bismillahi fa huwa abtar am na benn riwaaya alhamdulillahi la wax bépp mbir boo xam mbir mu am solo la yaa ngi koy def te tàmbalewu ko ci bismillahi mbir moom danañ ci rocc ci barke dégg nga gannaaw loolu nag mu ne nasihatun lii ak laayi biir la min nii gu tukkee ci man ilaa ixwaani jëm ci samay mbokk laayi biir gi mooy la mu ne fal tumsiku na ngeen jàpp bu dëgër tariqata tijaani tariqa Cheikh Ahmed Tidiane loolu lay laayi biir li muy laayi biir mbokk yi mooy nañ jàpp tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu jàpp leen tariqa bi nag loolu dafa am ñaari dégg bu njëkk bi mooy mbokk yi jàpp tariqa bi lay wax ak ne leen jàpp leen tariqa bi jàpp bu dëgër mbokk yi nga xam ne jàpp guñ ko mooy leen jàpp leen ko ñu ngi emegum ñu fii incha allahu ba dars bii di ñëw ñu mun cee dalee ci nasihatun ñu dalee ci lii dañ ko doon barkeloo rek pour ubbee ko dars bi pour ubbee ko téere bi incha allahu ñu ngi ñëw ci dars yi ci kanam pour mën koo firi bu baax ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu ñëpp dégg te niñ ko tàmbali nii ci bismillah yàlla nañ ko pare yàlla nañ ko jeexale ci alhamdulilah ba tàmbali yéen ak yéen mu jeex yàlla na ci yàlla feeñal barke feeñal ci njëriñ ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo taal ci barke Cheikh Ahmed Tidiane ci barke Cheikh Ahmed sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika allahi bi aziz yàlla nañu yàlla may fonu gudd may ñu tal mi ñu fekkee bañ mën koo mottali ci niñ bëggee yàlla moo am ndimbalam yàlla ñu dimbal allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam